danaan wax ni nit ki lu mu bëgg a doon da koy fondement ci jëmmam ndax la Sëriñ Saaliwu daan wax ni nit ki de bëgg na ku koy wàññil jëmmam ak di tuutalal boppam waaye bëggut ku ko ci dimbale ndax Cheikh Mouhamadul Fadal nee na ci xekkam bi mu daan waxtaane daana wax ni nit de liñ koy nawee ba buñ ko séenee di ko yàkkawliku suñ jaxasoog ñoom du nangoo tàggoog moom nee na buy sangu du ko summi buy seetu du ko gis muy jikko ju rafet kon loolu Mbàkke moo waral ñi ñépp kenn ku ne ñëw fi jiital yéene am pas-pas boo xam ne lu fi waay fas soo àggee suñ borom dimbali la nga amee ko na nga ko bëgge ci barke Xaadimul Mustafaa nga xam ni borom bis bii Sëñ Abdul Xaadir day kenn koo xam ni ay mbiram sax dañuy lottu ci di ko wax moo tax sëriñ bi bu wootee lii soxna si nekk ci biir di liggéey boobu yi danoo bëgg kenn ku nekk nuy fàttali ko waat bu baax a baax a baax a baax tey teewlu waat kuy mën a jël sa kurus di tudd yàlla soo mënee ay lixlaas nga di ko jàng di ñaan ci yàlla sunu borom suñ Ibrahima Xalil mii bokk ca leer ya nga xam ni moom la ñuy gën a dolliwaat sëñ Abdul Xaadir tey jii bokk ci biir ak mbooleem njaboot ga fa teew yépp ndax Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke seeraloon na ko ni nee na fu mu mën a ne ci neex lu neex sëriñ Fallilu rekk lay ne nee na fu mu mën a ne sëñ Abdul Xaadir dafa seereel sëñ Xalil ni ko ginnaawam nga xam ni ki mu ko doon seereel ginnaawam la koy door a nettali nga xam ni sëriñ Xalil da koo nuyu danoo toog ci wetam di waxtaane sëñ Xalil naan moom da day tukki lu bari lool sëñ Abdul Xaadir daan ni lam duggee ca wax ja daan ni moom de fu mu mën a ne lu neex baayam rekk ca lay nekk kon loola mat na sëkk Mbàkke nee na am na beneen yoon boo xam itam da ko wax ni ko sëriñ Ibrahima Xalil yow Ibrahima Xalil nee na loolu la sëriñ Abdul Xaadir waxe noonu la ko waxe ni ko yow Ibrahima Xalil yaak sëñ Moustapha Basiiru bu gone yi murid yépp meloon ni yéen nee na seen bàyyi de duñ am lu leen naqari sëñ Abdul Xaadir seedal lan loolu itam sëriñ Ibrahima Xalil kon nag sant nañu yàlla ci moom bu baax ndax sëñ Abdul Xaadir daana wax ni nee na ku nekk ci àdduna di def jàmm di wax jàmm di dox jàmm nee na buñ la noppee gis rek yaa ngi ci jàmm ci saay kon nag war noo santaat yàlla bu baax a baax a baax te xel yi gën a dalaat te baayam di sëriñam nee na waxoon na ni ko sëñ Fallu mii wax na sëñ Xalil ni ko jébbulul ñu nangul la ko loolu moom sëñ Xalil moo ko nettali ñépp di ko dégg nee na sëñ Falloo ni ko ñëwal jébbulu ñu nangul la ko nee na yàlla dogal na itam nee na sëñ Fallu mii nee na sëñ Xalil la ni ko sëñ Falloo yëkkati ci jibaam yëkkati jox ko sëñ Xalil ni ko ñëwal nga jébbulu ma nangul la ko ca Ndindi nee na dani woon fam jébbuloo woon ci sëñ Fallu nee na foofii lañ ko waajale yot ko baayam fanaanal ko ci baayam xëy waajale ko Ndindi jébbal ko baayam loolu moom sama kanam la
nee na te moom sëñ Ibrahima Khalil mii moo baayam ñoo bokk benn bis buñ génnee àdduna mook sëriñ Tuubaa it maamam noo bokk ci wenn weer wun génne àdduna ci weeru tubaab ci weeru sulet kon nag sant yàlla war na bu baax a baax a baax kon na xel yi gën a laat te xam ni mbir mi du laal suuf mukk nag noonu yi ko sëñ Mouhamadou Mountakha waxe ndax mbir mi moom bërigo ba tegu ci mbartal la tegal sa loxo mu mel ni yaay bérëng te bérëngoo waaye mbirum sëriñ bi moom liñ koy fàttali ko mooy am pëstéef rek bëgg sëñ Tuubaa rek te buñ ko yemaleeg dara ndax nee na dégg na mu wax ni nee na ab taalibe laa mën a jaxasool nee na koo xam ni sëñ Tuubaa néewut ci ab xolam nee na day mel ni da koy déranger loolu moom nee na foofu la newoon moom sëñ Ibrahima Khalil waaw kon nag alhamdulilahi rabbil alamin nee na nag loolu xam naa du ci mën a sori tey ndax sëñ Abdul Xudoos mu maam Cerno nee na dafa waxoon ni nit ñi wër la ngay tagg sa baay maa sa maam daa jekk ci ak nite waaye nee na ak nitoo ndiku la jërë ngeen jëf kon nag noonu dellee sant yàlla baax te xam ni mbir mi moom du laal suuf mukk kon nag foofu rek la ñuy yëkkati bu ko defee nee na jàng nan fi nee na tàmbalee fi téeméeri kaamil ak fukk ak ñaar lépp def nañ ko àddee sëñ Abdul Xaadir ak doomam ji di borom kër gi nee na ñaanal ci doomam ji ci biir soxna maam Faati nee na yàlla yàggal ko fi lool moo njaboot gi te may ko wér te bu geestoo gis nu nun ñëpp taalibe yi nee na rafet nañ ci njortu bu baax a baax ci kaamil yi ndax ba ñuy tàmbali kaamil yi dañ ni woon dañuy nekk ci nawet waaye ñoo ngi ñaan yàlla suturaal nu ban màggal ba ñëw ba dellu te ndox mi bañ a wàcc di yàqal nit ñi waaye daa mel ni kat li nu ñaanoon suñ borom mi ngi nu koy bëgg a jegeel alhamdulilahi rabbil alamin nee na ku teew fii ñëw ci jàmm dellu ci jàmm ba koo dajeel noonu maam Cerno sëñ Tuubaa waxoon ko ci bi muy tudd ci sëriñ bi nee na lool yi yàlla na nu dajeeg moom ñun ñëpp alhamdulilahi rabbil alamin waaw kon nag nu daal di jox jànkati xasaay di rek sëriñ Ilimaan Touré mi ngi nii door a agsi sëñ Fallu mii sëñ Fallu mii nga xam ni moom ku ne xam na digganteem ak sëñ Xalil loolu wér na daana jàngal sëriñ bi bu wér a wér kon nag Gabon ak Italie bitim réew li ci ëpp bu àndeek sëriñ bi mu daan yëkkati dana bëgg a barkeelu ca yëkkati boobu yi ndax fi mu ne nii moom xam naa baat bi sori na waaw sëñ bi nga ñaanal ko nag ci barke Abdou Khadir suñu borom wéral ko ndax tawatoon na lool suñu borom wéral ko mu yàgg fi lool rek lay def waaw na daal di wér rek waaw wér na bu yàgg ndax fi mën naa lekk ci alhamdulilah na yàgg rek moom sa waajur moo ma ne woon ana galas man ko galas moom dina wér alhamdulilah rabbil alamin mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax ci turu Cheikh Mouhamadou Lamine waaye mën a nekk rek mu dal ñu àggale kàddu yi sëriñ bi mbokk yi sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñun mbokki jullit yi mbokki taaliba yi sëriñ baa ngi nii nuyu te di leen siyaare bu baax a baax te di leen ndokkeel ci bis bu tedd bu màgg bii nga xam ne moom la ñu bokk di
bisu Seexuna Cheikh Abdou Khadir Mbacke yàlla sunu borom dogal ki nga xam ne moo joxe woon ndigal li ñu di ko màggale fii ci Ndindi ndax yàlla dogal na ne soxna maam Faati mi waajuram te ne ci biir kër gi kër Serigne Fallou moom Cheikh Abdou Khadir mi bokk lépp fa la ko daan màggale waaye Cheikh Ibrahima Khalil moom Cheikh Mouhamadou Fadil mi nga xam ne moo fi bàyyi ko bu yàggut moo ko joxoon ndigal soxna si ñu di ko màggale fii ci Ndindi sëriñ bi ne màggal nañ ko lu mat juróom-ñeenti at ci kanamam yàlla sunu borom mi nga xam ne dara su tëw ko dogal mu fekki Seexuna Cheikh Mouhamadou Fadil waajur mu tedd wacc boobaak léegi mu toll ci ay fan rek matagul weer ñu di ko fàttaliwaale ci bis bu màgg bu tedd bii ndax at mu njëkk moomee bi ko soxna si njëkk màggale fii Ndindi Cheikh Ibrahima da ko waxoon ne ko na koy màggale fii ci Ndindi ndax gën a yaatal màggal gi su ko defee ñi nga xam ne ñoo féete Ndindi fii te bëgg a dem Touba te jote wuñ fa ñu mën a yem fii ci kër gi ndax sëñ Fall mooy Cheikh Abdou Khadir Cheikh Abdou Khadir mooy Cheikh Mouhamadou Fadil ñoo bokk lu baree bare yu bari ñoo ko bokk bi ñu tàmbalee màggal gi ak léegi nag yàlla sunu borom dogal ne dajee am ñaari ndigal bu njëkk bi mooy ndigal Cheikh Ibrahima Khalil mi nga xam ne moo joxe woon ndigal ñu koy defee fii ci kër gi mooy benn bi bi ko ñaareel soxna maam Faati ci boppam moo joxoon ndigal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mu di ko taxaweel bis bii sëriñ bi nee na boobaak léegi nag yàgg na mën na fukki at ci ren te boobaak léegi sëriñ bi nee na wéetu ci benn yoon ndax fu mu gëstoo gis taalibe Sëriñ Tuubaa yi ci wet gu ne nee na sëriñ bi nee na mi ngi nuy sant bu baax nee na Cheikh Mouhamadou Fadel daana wax ne ñun donge yi rekk noo fi ne nee na moo tax Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom Cheikh Mouhamadou Fadel daan ko faral di baamu sëriñ bi nee na mi ngi nuy sant bu baax te nee na liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom kuy defal Sëriñ Tuubaa sa bopp ngay defal ndax borom bis bii nuy fàttaliku daana wax ne soxla su nërta faju lu dugg noppam Cheikh Abdou Khadir Mbacke borom bis bii kon nag ku ciy def dara booy boo nga rafet njort ndax Serigne Modou Mbacke moom Cheikh Abdou Khadir di taawub Cheikh Abdou Khadir daana wax ne la Serigne Touba digge woon ci bis bii te waxoon ko maam Thierno Birahim nee na waxtu bu màggal gi delsee rek loola day delsiwaat alhamdulilahi rabbil alamin kon nag sëriñ bi nee na alhamdulilahi rabbil alamin bañ ci soññee sonnal nañ ko mat a sonn jëfal nañ ko mat a jëf ndax ku amuk pay la ndax moom ci boppam daana wax ne nitu yàlla de bu génnee àdduna bi mu nekk àdduna day mel ni benn bët lay xoole waaye bu demee ñaari bët lay xoole te lay gën a mën a dégge te lay gën a mën a gise kon nag lu ñu ci def ci bis bi moom gis na ko borom kër gi ñu ko doon def loo itam moom it gis na ko ndax ci at mu njëkk moomee moo ko digaloon moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ne ko waral ci dëkk bi ku soxna si bokkal dëkk bi rek nga wax ko ne ko fii la soxna si di màggale mu ànd ko ñun ñii sëriñ bi nee na boobu ba léegi nag yàgg na te ak yokk rek lañ ci gis
waaye daf ci am ñoo xam ne ñëpp ci jëf waaye daf ci am ñoo xam ne dañ cee ràññ ko lool ci bis bi ni mbirum Sëñ Tuubaa moom ka ca joxe benn dërëm ak ka ca joxe milliard ñoo ci yem ak pay te boo xamee Sëñ Tuubaa ndax ka demoon gànnaar bay ba yeggal jaay mbay ma lépp jële ci juróomi dërëm doxe fii ba gànnaar yuti ko sëriñ bi tase fa ku joxe junni sëriñ bi dane borom juróom yi de moo ma gënal maanaam moo gën a rëy ci man borom junni moo gën a rëy ci moom borom junni bi ndax juróom yi mu ko yoree ndax juróom yi mu ko yoral bi mu yoree juróom yi bi mu yoree juróom yi jaar na fu ne agressé nañ ko lépp agressé nañ ko def nañ ko lu ne waaye ngir mu fexe ba ak ci sëriñ bi rek waaye nag kooku pas-pas la sëñ bi xool ndax Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine mujjut ci sëñ bi njëkk ko fi itam waaye li tax ku tudd sëñ bi tudd ko jëfam juree tax kon nag sëriñ baa ngi nuy sant bu baax sëñ Abdoulaye Seck ci Saam moom mboolem njaboot gi mu àndal gépp ak sëriñ Fallou Touré ak mboolem njaboot gi mu àndal gépp teraanga yëpp sëriñ bi nee na gis na ko ñëw ngeen ànd ak mbooloo mi yëpp waaye nee na waa Saam moom yàlla dogal ñu bëggal ko boppam rek waaye nag sëriñ bi nee na du ngeen ko gën a gore alhamdulilah rabbil alamin ne sëriñ bi nee na sant na bu baax nee na mi ngi leen di ñaanal bu baax te yéene leen ko sëñ Touba rek la koy ñaan ak Cheikh Mouhamadou Fadil ak Cheikh Abdou Khadir borom bis bi sëriñ bi nee na mi ngi nuy sant bu baax nee na gis na yéene jéeg ak teewaay bi ak teraanga jëpp waaye nag nee na am na borom gis bu gën a sori ab gisam moom mii toog ndax Cheikh Abdou Khadir daana wax ne nitu yàlla bu fi jógee de dañ koy defal ay lumière yu gën a leer lumière oto ci ay bëtam muy gis lépp di xam lépp kon nag nee na gis na leen nee na mi ngi leen koy santal bu baax ndax ku fi ñëw ku ne ganuk Cheikh Abdou Khadir nga kon nag noonu rek la ko jàppe sëñ Masay Njaay ñu bàyyi ko ci ñàkk rob ca Ndakaaru ànd ak njaboot gu bari gi mu àndal ñëw fi muy daayira Cheikh Mouhamadou Fadil sëriñ bi nee na moom itam mi ngi koy sant bu baax moom njaboot gi mu àndal gépp nee na gis na mbooloo mi ak taxawaay beeg yéene jëpp soxna Abi Njaay mi fi ñëwoon tam léegi ànd ak njaboot gu bari te xam ne ñoom itam ñu taxawal daayira boo xam ne bañ ko taxawalee léegi yeggagul tollu ci ñaari weer sax nee na sëriñ bi tudde ko Munawiru Bunyaan mu fekk Munawiru Bunyaan yi fi nekkoon kon nag nee na mi ngi ñaan ci daraje borom téere boobu di Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi nga xam ne moom lañ ko tudde mu taxawee gone yi ak mag ñëpp yéen yéen am yëpp sunu borom mottali ko sëriñ bi nee na gis na seen taxawaay bu baax ñi nga xam ne nag ñoo toog nii di njabootu sëriñ Fallou Badiane sëriñ baa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bu baax nee na li mu wax léegi ci bis bi ban ko tàmbalee ba léegi ñoo ko baaxoo ànd te luñ ci jëf kenn xamul nu mu toll waaye lépp Cheikh Abdou Khadir mi tax ñu koy def gis na ko sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp nee na mi ngi yemale foofu kàddu yi ba ngoon ak jàmm kon sëñ Moustapha xasida sëriñ bi nee na mën ngaa continuer sëriñ bi nag di leen wax ne jërëjëf baat bu gàtt la sëriñ Falloo ko daan wax maamam jërëjëf baat bu gàtt la waaye ku defut dara du ko dégg kon nag sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëfati la sëñ Tuubaa diggee woon ci bis bi te diggaloon ko maam Cerno wax ko ne ko ku la séen rek sa yaram araamal na sa wara xel dal na ci bu baax yàlla na dajeeg loolu ci bis bi ndax borom bis bi de ki ni màggalal
moo taxoon Sëñ Tuubaa wax loolu. borom kër gii ñu toog. tam fekk leen bu yàgg di Cheikh Ibrahima Khalil. moom lañ ko tuddee. ka Sëñ Tuubaa joxe woon ndigal mu di maam Thierno moom lañ ko tuddee. kon nag alhamdulilah rabbil alamin ñett yëpp mën naa dajee ci bis bi. Sëñ Tuubaa mi ko joxe woon ndigal li soxna maam Faty deretam la Cheikh Abdou Khadir mi ngi ko waxoon moom la Cheikh Ibrahima Faty mi nga xam ne moom la joxoon ndigal li moom lañ tuddee Cheikh Ibrahima Khalil mii di waaju sëñ Bara kon ñett yëpp mën naa daje ci bis bi yàlla nañ ci dajeeg moom kon sëriñ baa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ne doon yëkkatee kàddoom rek ngir béral ak cantam ak xolam bu fees waaye kàddu yi sax ngoon la ko daan faral di àggale waaye nag xolam daa sedd ci bis bi sëriñ Massa yi sëriñ bi nee na boo demee nga sant ko waa ñàkkuram ñëpp ak dayra waa Tawfeex bépp yaag soxna Xadi Lo ak soxna Adama Mbay ak soxna Ami Njaay ak njaboot gépp rek sëriñ baa ngi leen di sant bu baax ka njëkk bindu ci dayra ba jëkk ca mujj bindu daal na xam ne sëriñ bi sant na ko saa bu ngeen demee daal na ngeen xam ne message bi yéen a koy jàllaleel sëriñ bi fu ngeen bëgg mu àgg fa rek na fa àgg te mboolem dayra yi nga xam ne sëriñ bi tudd ne ñu tuddagul ñëpp la sëriñ boole cant gi ak ngërëm li ndax kenn ku ne li nga fiy def Cheikh Abdou Khadir tax te gis na ko kon nag yàlla nañ ci dajeeg moom bu baax jërë ngeen jëf kon sëñ Moustapha bismillah fu waay nekk mu tàllal ñaan rek ñu jox sëñ Moustapha Mbaye mu commencé waat liggéey bi ci xasaay yi amin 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 allahumma amin amin